Sénégal a ngi nii jàkkaarloo ak yow. lan nga leen di wax tey bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulilah laay njëkk a wax. xam nga dañuy sant yàlla julli joon demee gërëm suñu ñaari waajur. di santaat yàlla bu baax a baax. xam ne dañu doon aussi maag sama adversaire yëpp yàlla xañ ko may ma. damay sant yàlla di ko encouragé moom it prochain combat yàlla may ko di ko wax sport nii la. te man conseil yëpp dafa doon benn. booy ma teel la mu waaw xam nga wax ji yëpp benn la ñu may conseil boo demee na nga tey xam nga moo tax. mais teyoo bu gën a leer. mais teyoo. non ankay. tey li ma def bu ko xawoon def làmb ji sotti na bu yàgg kon du génn premier round bi quoi. xam nga mais li may wax sport ñaar ñoo koy def. xam nga jël naa sama initiative xam nga mu rasu ba affaire bi demee nii quoi mais sant yàlla rek alhamdulilah. li nga bëre. waaw li ma bëre moom lañ ma yab rek xam nga mooy bul passer sa combat. est-ce que defoo ci lu la sant. non wax dëgg yokkuma ci dara yokkuma ci dara liñ ma wax mooy teyal dégluwaay ji loolu laa ñëw indi. Birahim. waaw booy bi muy kii dara am bettu ma nee naa la lu mu def ma ne mën na lu ëpp loolu parce que ba ma koy jël di ko yóbbu Iba Diop ñuy ànd muy bëre ji mu nekk xale bu ndaw la mu gañe maa ko yóbbul papaam ne papaam kii ma taal sama dem ba ci baayam toog yaayam toog mu ngi nii toog ak sërëm ma ne ko mu ngi nii toog li ma du ma fenn te du ma ko sol mbooloo ak rajo. waaw nangu la wàccee liggéey. moo ngoog moo tax du ma ko fàtte mukk. dégg nga boobu ma jël drapeau ancien maire Dakar la Pape Diop. waaw boobu drapeau première édition drapeau Pape Diop la woon. mu ngoog boobu final lañ ma daanee. dëgg la. ba may ñëw ba may yóbbu ba may dem. moom mooy yóbbu ba kër ga. ñu ànd sam néeg Pape ñu toog xam nga mu ni jàppale leen ko su ngeen ko jàppalee mën na sori. boobu yàgg na xamoon. ñu gis avant combat bi. ñu gis confiance bi Lac de Guiers am. ci biir combat bi. ci avant combat bi. Lac de Guiers fu mu toog wax boo xamante ni ñëpp yaakaar ni Lac de Guiers bu ñëwee dina def lu raw li mu def. xam nga li ma doon wax rek. lu bëy lekk di ci moom la xar lekk na mais xam nga man wax dëgg maa ngi woon sumay entraînement mun naa ne nu ma sëree ci bi mosuma fooy entraînement mais bii nu ma sëree mosuma ko sëree. waaw parce que des fois. maa gars yi sax grand yi coach yi des fois ma tey dem na ci leneen mais combat bi maa ngi ñoom suñu programme yëpp benn yoon laa ñëwul entraînement benn yoon mais xam nga. mais noonu la mënoon demee daal xam nga. def naa li ma war a def moom it def na li ma war a def ànd ak ay mbokam xam nga yàlla moo ma may xañ ko prochaine fois. mais mu jël sa tànk daw ak yow. loolu da ko daan. waaw mais loolu làmb la rek suñu duggee fii contact moo gën a metti làmb fuuf. làmb xam nga benn samp la rek. mais contact bu gën a métti fuuf da ngay samp ba tëdd doo mën jóg. bi mu jëlee sa tànk wër na la ne du la ci daan. dama jàpp ni entraînement laa nekkoon rek sóoraale wu ma sax ay daan. bi mu jàppee sa tànk. billahi wallahi. pour yow yaa ngi entraînement. waaw. boo ko yénoo li may àggale. mooy monsieur may déglu ba bàyyil kii ba ñu àndee te Iba Mar Diop mu yëg mu nekk booy bu ndaw booba xale la. dégg nga li ma la mu gañe maa ko jox papaam mu toog sërëm toog moom mi toog ma ne ko sa papaam góor sa doom ji bu amee sa ñaan di nga ko dégg mu ne ma doom ju ma gërëm la doom ju ma gën day xëy di ma jàppale ci liggéey ba mu naaj mu door entraîné ji doom ju ma gërëm a ngi ma ne ko dinañ ko ma sa dégg nag mu ngi nii toog maa ngi de loolu moo tax dama ne bëri loo ci def bettu ma gis nga reportage boobu ma def ko maa ngi bekkaay toog ni ko wax may la ñëw da nga xamul ma ne ko booy bi sama kanam la bëri mbapat nekk booy bu ndaw gis naa ñu ak ko fu ne mënuñu ko daan bëri boobu tey tubaarkàlla booy man daal maa ngi lay féliciter la ñaanal rek parce que tamit yow xam nga man xam naa yàlla xam na lool waaw fu ñu yegg tamit sa loxo ci parce que li may wax égrém ba mu ko sosee waaw man dama naan dem foofu di entraîné ji ànd ak sama gars yi te boobu rek énergie moo njëkk a taxaw mais dama naan jógee foofu suñu égré di dem égrém di entraîné contact si foofu tey lu ne ci ñun lu bari waaw moom loxo moo ngi ci xam nga dañ koy ñaanal moom it yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee njëriñu njaboot gi yëpp pourquoi bi lamb ji jeexee ngay wër géew bi mais xam nga rek man sigim laa rek geesoo ma yóbbaale gars yi dañ ñaan ma defar rek ma def sama gars yi xanaa staff bi xam nga fa laay jaaree xam nga di gërëm staff Rock Énergie ci coach yi Pambay Aline Dionu Ibou xam nga ñoom balaa ngaa gërëm ku fi des gis nañ la parce que ñu nu yaakaaroon ni boo bëreeg ñoom ñoo la ëpp doole ñoo la gën a yàgg ci lamb nga daan leen parce que ku am victoire ci Lac de Guiers daan Eumeu Sène daan Gris Bordeaux vraiment am na loolu def ci lamb loo xamante ni mënatul a réer ci lamb gars yi sax ñu jaawale force ak masse xam nga bu ñu gisee xam nga entraîné ba os sénégalais pour ñoom ngand rek mooy doole xamul ni affaire du foofu nit mën a la ëpp ñaar nga ëpp ko doole xam nga tey kii su ma ëppoon doole daan na ma parce que yegg na ma foo xam ne su ma ëppoon doole daan na ma yow fi mu lay yegg boo ko fa yeggoon kon kenn waxatu ko
foofu nag dina daan parce que bal ba mu bal ca loxo ba mu ne ca pokkataan ma laa ne Bécaye du ko fii du fi bëre bi di sotti parce que ba mu ko dëbee sol loxo ba génn loxo baa nga ca pokkataan ma dafa téye sa ngem nga bal ko boo ko balee du dem booy yow tam man daanaan laa yow itam mais moom kaamil la ci lamb kaamil nga bàyyi ñun kay wax téere la mais Bécaye damay santaat waa Sénégal yëpp xam nga di sant Parcelles 1 ba 26 sama fan club yëpp génération xarañ waa xarañ famille xam nga waa Tmax club waa xarañ moo ñu boole xam nga ñëpp laay sant daal xam nga parce que gis nga mobilisation bi tey nu mel avant maa génn koñ ba rek sérieux problème la xam nga ndax mobilisation bu taxu ku des laa wax ku des di nga gërëm mais ku des père laamu mooy sama liggéey musuma ne nañ ma jox diw laamu mooy sama liggéey maa ngi entraîné teg lu ma laamu boole ma jël incha allah non rek la jërëjëf monsieur le ministre balaa Modou Lo di dem tey ñu tuddee woon bis bi le président de la république mu doon bis bu mag yaakaar naa ne li ñu tuddee woon président de la république li ci waroon a am yëpp mat na. jërëjëf Bécaye ñu ngi leen di féliciter surtout yéen équipe bu 2S bi tax tey Sénégal ak monde bi yëpp ñu seetaan lamb ju rëy ji ñu tuddee président Macky Sall di féliciter Modou Lo di encourager Lac de Guiers de tey mobilisation bu exceptionnelle moo am fii ci Léopold Senghor mais bu ñu xoolee mobilisation bi aussi dinañu gërëm Pape Abdou ak l'ensemble des promoteurs de lutte du Sénégal parce que ay doomu Sénégal lañ engagé di jël ay risques di organiser ay combats pour bëggal Sénégalais yi mais aussi pour